Man fama sey joge ci kurel bi ñuy wax ASSKA Rosbecio. Man ngeen dajé fi ci Thiès seen siège France. Bu leen ngeen taxawal kurelu ndaw France. Tay ji lan ngeen ci xaar ci ñetti fan ci Thiès? Waaw, kontaan ba paré. Da vraiment li jotoon na yakamtu woon nañ ko ñun en tant que ndaw. Ñu ci ñu koy rafetlu bu baax. Di xaar rek di ñaaxat xalé yi. Di leen wax rek yan bi diis na. Ndax li ñew ci kanam mo gëna metti ndax xamna ne ñu ñu wara relever ram di def ndank ndank rek ba jot ñu am li ñu wara am ndax ñom xamna ne mën nga jàngi ba ñew mais gën leen am experience bi dina xawa jafé donc ñu leen di wax rek ni du dañuy def ki bi dañuy fal bureau bi rek bay ñu ci ginnaw mais dañuy and ak ñun and ak ñom di ram di and ak ñom ba kër ak ñuy jël buntu yi ñom ñuy mëna di ñepp ci ne da nga ñëw ak sa expérience côté ASSK ou côté walo bek yo gis na liggéey bi ngeen fa def depuis 76 mu lekk lo fonks bi yu jiddo aussi tay ji seen xalaat yi bu ngeen ko bolé gëm ngeen ne war na gëna mëna andil njëriñ ci tool bay bi Sénégal waaw surtout li ma ki rek ASSK mom mi ngi and ak fonks depuis 76 so xolé lu ñu def suñu jonne bé 76 à nos jours nga xamni ñu ko yoron du ay fo li ci melna ndaw yi ñun tamit ñuy def am expérience di pratiquer and ak ñom ndax man mi maangi dem di pratiquer nek ci tool yi ki won amone appui ak wa sincère ñuy rafetlu lolu vraiment di ci may profiter ci occasion bi di ci remercier walé wa sincère di jëlat tamit ben kilifa ba nga xamné au niveau de la vallée muy monsieur Babacar Diop ancien président Fonks diko remercier walé ndax mom royukaay la ci vallée bi vraiment kuy xol ci mom xale bi xol ci mom rek so beugé ki so téggo ci ay tankam di nga xam bu baax fi nga jëm ak li lay xaar ndaw fonks para nañu pour jëmmal bay dundé Sénégal waaw té xamna né dinañ ko appliquer ndax ndaw yi vraiment jangi nañ té légui ñëw nañu pour dugg ci biir mbay bi ñu xamni lool rek mo fi nekk problème yi ñu amone moy xalé dañ daan dem jangi di def ay droit ak ay lettre ñew jeune bi fekk fa yenen activité yu contraire ak li ñu jangi won légui nak yew nañ ci bu baax ñi ngi ñew fekk activité yi mengo ak jeune ba ñu nekk ñu dem dugg ci pour ëlëk ñu am njirin ci mu am njirin ci Sénégal duma ñu sa jeune bi mais ci Sénégal ndax mbay mi mo fi nekk.